jàngeen jëf mbokk yi seen élection législative 2022 élection législative yu 2022 nit ñi nañ génn voté massivement te voté liste Yewwi ak Wallu defoon nañ ci ay vidéo ndax xam ngeen ni Yewwi ak Wallu dañoo ànd ci département yëpp yi ci Sénégal ci région yi nekk ci Sénégal yëpp waaye ñii dañoo def fii liste ña ca des duñ leen fa woteel waaye tamit Wallu nekk fii duñ fa woteel Yewwi kon fu ngeen gis ñu ni Wallu ngeen fay jël foofa Yewwi yoonam nekku ca waaye nag ci caay-caayu nguur gi day jël bulletin Wallu ak bu Yewwi mu teg ko fa su ko defee yow boo xamul da nga naan man waa Yewwi laay woteel nga daal jël bulletin bu Yewwi fekk yàq nga wot ba fu ci mel ni Touba Mbacké ak yi ko wër da ngay dem nga fekk ci table ji ci bureau boo dugg nga gis Wallu ak Yewwi waaye boo amee fulla bul jël bu Yewwi bi da nga koy romb jàll da ngay daal di jël bu Wallu bi toppal vidéo yi ci suuf département bu nekk di nga xam ban bulletin nga war a jël kon li tax loolu mooy élection législative assemblée nationale 165 sièges kon membre yi mi ngi toll ci 165 97 yi mi ngi jóge ci fi nga xamee ni mooy département yi mu des 68 yi nga dindi ci 15 yóbbu ko ci diaspora bi kon liste majoritaire nationale bi li muy am du bari kon boo gañee département yi fépp da ngay daal di am majorité assemblée nationale kon nag bu ngeen defee noonu kon bu Wallu gañee département yi Yewwi gañee département yi day nekk 97 yoo xamee ni mi ngi nekk ci diggante Yewwi ak Wallu su ko defee opposition bi day daal di am majorité nationale Macky Sall day nërmeel nu muy tëddee soo xoolee région bu Dakar département bu Dakar am na 7 Guédiawaye 2 Pikine 5 Kër Massar 2 Rufisque 2 soo totalee région bu Dakar yëpp 18 député la nga dem Diourbel Bambey département bu Bambey 2 département bu Diourbel 2 Mbacké 5 loolu boo totalee région bi da lay jox 9 député nga dem Fatick département bu Fatick 2 Foundiougne 2 Gossas 1 boo totalee région bi da lay daal di jox 5 nga dem Kaffrine boo demee Birkilane da lay jox benn député Kaffrine 2 Koungheul 2 Malem Hodar 1 loolu boo totalee région bi da lay jox 6 député nga dem Kaolack nga dem Guinguinéo 1 département bu Kaolack 2 Nioro 2 soo totalee région bi mu jox la 5 député nga dem Kédougou département bu Kédougou am na benn député Salimata am na benn député Saraya am benn député nga total ko région bi yëpp mu jox la ñetti député nga dem Kolda département bu Kolda am na 2 députés Médina Yoro Fula am 2 députés Vélingara am 2 députés boo totalee région bi yëpp da lay jox juróom benn député Louga département bu Louga nga dem Kébémer 2 Linguère 2 département bu Louga 2 nga totalee région bi mu jox la 6 députés Matam boo demee département Kanel 2 Matam 2 Ranérou Ferlo daal di am benn député soo totalee région bi mu jox la 5 députés nga dem région bu Saint-Louis nga dem département Dagana 2 Podor 2 département Saint-Louis am 2 nga total région Saint-Louis yëpp mu jox la 6 députés boo demee Sédhiou Bounkiling am na 2 Koutoumpo am 2 waaye Sédhiou am 2 nga total région bi yëpp mu jox la 6 députés boo demee Tambacounda Bakel am na 2 députés Goudiri am na benn député Koumpentoum am 2 députés Tambacounda am 2 députés région bi yëpp da lay jox 7 députés département bu Thiès Mbour 4 députés Thiès 4 députés Tivaouane 2 députés total région bi yëpp 10 députés la nga dem Ziguinchor aussi yi day am 1 député Ziguinchor 2 députés boo totalee région bi yëpp da lay jox li nga xam ne mooy 5 députés boo totalee pour nag li nekk ci région yooyu yëpp da lay jox 97 députés 97 soo ko dindee ci 165 68 moo fay des. kon mbokk yi loolu mooy département yi nekk ci Sénégal
ci beneen vidéo dinañ dikk département yi nekk ci zone région Afrique ak Europe su ko defee muy 15 députés ya fa war a génn jaa ngeen jëf ba beneen ci beneen vidéo incha allah dem leen woote ji te wooteel Yewwi Wallu ndax majorité bi féete ci opposition bi jaajëf